Yo, Hot Nicks, KC, Daddy B, yo. Viviane, dealer. Sama barke jàppale ma ndax ma mën a dem ba ci kanam. Léegi nga jël ko di jëriñu, ça se passe comme ça. Abale Pira. Yo. J'entre les lyrics et le son, entre le rap et les sous, entre le show et les go, entre ma chambre et le studio. Je fais mon job H24, reconnais le flow. Toi tu me guettes, copie mes tapes et puis sur mon dos. Ton beat est sale, tu salis ma bande, dépourris mon son. T'es plein de fois et de zèle, sauf que mon taf tu le kiffes. Tu fais ton deal mais tu me voles, moi l'original. Déjà que la musique prime, tu bootleg et creuses la bime. Les rues sont pleines de compiles, tant que les albums s'empilent. Quand trop de fans s'en mêlent, là le marché est hostile. La ragonise car on mise, mais le talent s'enlise. Les radios boostent, tout le monde kiffe, mais les pirates on la mise. Paraît que tu m'aimes de well sens, si tu copies l'album. Laisse ma zig, t'es pas sincère, ton amour m'assomme. Ton nom du show, gars c'est simple, tu te salis la paume. Marie mes sens et te saigner, c'est anti-pirate tu sais. Sama barke jàppale ma ndax ma mën a dem ba ci kanam. Léegi nga jël ko di jëriñu, ça se passe comme ça. Abale Pira. Abale Pira. Nenga tang ma bëgg ba lu ma def neex la. Nenga tang ma sopp ba fa ma dëkk dem fa. Su xamoon su yombul du li nga foog may nen la. May liggéey la di dundee. Sama barke jàppale ma ndax ma mën a dem ba ci kanam. Léegi nga jël ko di jëriñu, ça se passe comme ça. Abale Pira. Abale Pirates, yeah. KT, yeah, yo, music biz la, li koy dawal jeez la. Mën nañ ci dund seulement deal bi maîtrise la. War nañu fexe mu clean ba ku ci liggéey am sa lekk, dem fu gën fim la fekk, c'est-à-dire nekk. Mais lu am Sénégal jalgati yoon bu lew, ne bëgg nga artiste man te yaa koy def yu sew. Play ko rajo suba ak ngoon te fayoo droit, jënd keesu vierge original nga jël ci 3. Dafa yomb bu bàyyi am benn pirate jaay, dóor sa down xool géej ndayu mbill gi kaay. Su may ñàkk keneen dundee naa dee, wala da nga bëgg ma samp taabal ma kenn su yàggee. Now let's get serious te aar sunu sutura, teg pression état bi ba pirate nañu dugg fa. Tëbal leen te xoolaat set kaay yi fi ñu koy jëndee, xeex bi ñu nag ñoom la fis amatul yërmande. Sama barke jàppale ma ndax ma mën a dem ba ci kanam. Léegi nga jël ko di jëriñu, ça se passe comme ça. Abale Pira. Yeah, Daddy B, yo. ¿Qué pasa con tu roya? Bu ma trompé gàddu mic esta brakoja. Wax la sama tur ci bëri wax la bokk. J'ai jeune dik mbol de jaar taxaw toog, taxul ma bañ a doon sa bopp. Yo, loo ma ci def fenn la dul mujjee. Du ma may fexeel yaa fay jaay baaj foofu ngay guddee. Sama tur di jë pirate, sama sant pirate. Di xaar nga gëstu génne, ma naan li ma natt tëri. Ceeb beneen yoon, yeneen next lu may def. Foo ma dundal sama next, sama job bu leen ma añee, njaboot bi lu ñuy añee. Bàyyi leen ñu wan ngeen tal leneen, moo tax aw ma temps di leen tontu. Benn nguur gi war na leen jàppale te bàyyi di fontu. Utal ñu xëy mbaa kontu. Yo, xanaa man rek ngeen yàpp, rajo télé leen ngeen lekkal seen yàpp. Da leen di teg à longueur de journée, laaj ma lu leen di fay. Nix, pour yéen faale naa KT Viviane wala boog Nix. Sama barke jàppale ma ndax ma mën a dem ba ci kanam. Léegi nga jël ko di jëriñu, ça se passe comme ça. ah Dip sax yow yaa yabaate quoi yow ñuy critiquer pirate yi nga nag leen jàppale. Dama doon mbalal waaye nag pirate yi noonu lañu lay tontoo. Dama bëgg rek ñu dem liggéey te bàyyi duñu fontoo. Sama barke jàppale ma ndax ma mën a dem ba ci kanam. Léegi nga jël ko di jëriñu, ça se passe comme ça. Abale Pirates.